asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi jëm ci ay fanu tekkaaral ci daanaka goxu réew mi yëpp tàmbalee ko nag ci guddik tey gile tey guddik alxames ci daanaka réew mi yëpp rawatina nag boori bëj gànnaar ak diggu réew mi foofee nag jëm ca boori bëj saalum ñu ngi fay séntu ay taw yu néew la yu diggu doomu wala néew ci diggante Casamance jàpp Kédougou mbokk yi bu ñu jàllee ci leeral xibaar yooyu le tàmbalee ko ci suñu animation satellite dañuy gis que ni asamaan si dana leer ci gox yu bëri ci réew mi rawatina bëj gànnaar ak diggu réew mi comme niñ ko waxee léegi taw yi nag dana des ca boori bëj saalum maanaam diggante Casamance Kédougou loole taw yooyu nag mi ngi jógee diggante Guinée jëm boori Mali wàlliyaan nag jëm ca boori bëj saalum réew mi mbokk yi ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba niñ ko waxee léegi asamaan su dalee doon asamaan si nag dana leer bu baax ci diggante bëj gànnaar jàpp boori sow rawatina boori Ndakaaru li ko wër jëm ci boori diggu réew mi daanaka diggante Sine Saalum ak boori Bawal jëm nag boori penku foofee asamaan su dal lañ fay séntu ci guddik tey gi le asamaan si nag dana bëri niir ak taw ci boori bëj Saalum diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda jëm ba boori Kédougou ay taw la yu néew nag yu ñu fay séntu ci guddik tey gi le température yi nag dana yéeg buñ ko méngaleeg fan yi weesu température yi dana yéeg lool ndax asamaan si day leer bu baax ci guddi gi fanweeri ñaar fukki degré ak juróom mooy température bi gën a néew dinañ ko séntu diggante Sédhiou Kolda jëm ba boori Kédougou waaye tamit ca boori Ndakaaru ak Saint-Louis ñaar fukki degré ak juróom ñaar ak juróom ñett mooy température yi gën a kawe dañ ko séntu ci diggante bëj gànnaar ak penku muy maanaam boori Podor Linguère Matam ak Bakel waaye tamit ci yenn goxu digg réew mi ca boori Fatick Kaolack ak boori Diourbel ëllëg mbokk yi température yi dana wéy di kawe lu tax asamaan si dana day dal asamaan su dal la ñuy nemmeeku daanaka séntuwuñu ay taw ci gox yu bëri ci réew mi ëllëg ci alxames bi rawatina nag diggante boori bëj gànnaar jàpp diggu réew mi foofee jant bi moo fi gën a fës danañ séntu nag tuuti niir waaye jant bi moo fi gën a fës température yi nag dana kawe ci gox yooyu le fanweeri degré ak juróom jàpp juróom benn ci diggante Fatick Diourbel Kaolack Kaffrine fanweeri degré ak juróom ñett la ñuy séntu diggante Louga jàpp boori Podor ak Matam juróom ñett ba juróom ñeent muy température yi gën a kawe bu ñu demee ca boori bëj Saalum foofee nag asamaan si dana fa ami niir yoo xam ne nag mën naa joxe ay taw ak i dënnu ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi jëm guddik ajuma ca diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit ca Kédougou température yi nag ca boori Ndakaaru foofee ñu ngi fay séntu fanweeri degré ak ñett ca Ndakaaru fanweeri degré ak ñeent ca boori Thiès muy température yi gën a néew ci réew mi mbokk yi ci tënk rek ñi ngi jëm ci fanu tekkaaral daanaka séntuñu ay taw ci gox yu bëri ci réew mi ci daanaka fan yi di ñëw tàmbalee ko nag ci guddi tey gi rawatina nag ci boori bëj gànnaar ak diggu réew mi mbokk yi li ma doon xibaar yi jox leen dig daje ëllëg ci leen xibaaru météo jërë ngeen jëf